voilà seen diggante léegi nii moom gis nañ ni ratax na delluwaat nga fa moom gis nañu li nga xamante ne discours bi nga fa tenir lan nga voilà ñu gis ne que da ngaa transhumé jóge ci Serigne Saliou ñëw ci soxna Aïda Diallo lan nga expliqué ci loolu jur na coow waaw xam nga coow nag man ak samay mbir ñoo ànd man sama ngénte xeex bu rëy fa am lii may wax je parle sous le contrôle de mon père Mbaye Dieye Faye mon père Hamdan Lo mon père Salam Diallo mon père Amdi Mignon xeex bu rëy am sama ngénte te incha allahu rabbi bis bu ma génnee àdduna ba ñu yóbbu ma fañ ma war a denc ba denc ma fa bu ñu dellu see ci baas bi dana xeex. sa dëj ñu xeex. sama dëj man day am xeex ñu ñaanal la ñu xeex. waaw non non day am xeex parce que nit laa koo xam ne damaa judduwaale ak coow man dama am biddew buy dox ci coow dama ko am man biddew buy dox ci coow biddew boo xam ne daf may bunge man dama accompagner ci sama dund taas ci coow koy dundal coow la bëgg xam nga da nga dem ci sëriñ tàllal ñu seetal la ne la ah yow de saraw xaan mi ngi lay protéger mi ngi lay bégal mi ngi lay limee la saraxam soow la saraxam meew la saraxam dugub la saraxam nàkku ceeb la man sama saraxu raw xaan coow la yàq der la ak sos ak wax ju ñaaw mooy saraxam kon bëgg coow moo tax nga transhumé waaw damay déglu féeg nit ña ngi koy def di ko jëme ci man barke sëñ Bamba maa nga ci kanam dama lay wax tey li may fay Omaro fay na kenn déggatu ko mooy Omaro ngi dund te kenn waxatul ci moom kenn saagatul ay ndeyam kenn yàqatul denam kenn waxatul ci moom wax ju ñaaw mooy fay traitement général fay kapaj waaye féeg ñi ngi saagee ndey ak di def ay photo ak di wax ju ñaaw ak di yàq der ak di tuuma ak di sos barke sëñ Bamba maa ngi ci seen kaw billahi wallahi wa taala parce que biddew bi ma àndal mooy dox ci coow dama ne soxna Aïda Diallo sama ndey la tey alma lii tey la ma yónnee sama invitation pour le 17 pour le 17 avril bi tey la ma yónnee sama invitation d'honneur pour le 17 avril soxna Aïda Diallo boo ma dégloo rek dégg-dégg boo ma dégloo rek dégg-dégg lii lan la ku mën a jël na nga jël lii lan la soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio soxna Aïda Saliou sama yaay laa wax sama yaay bi nga xam ne sama yaay la yar ma démb tey soog a ñëw te ma juumoon def erreur wax lu ma war ta wax def lu ma war ta def ba réeru am suñu diggante ma delluwaat ak samay tànk ak sama conscience tranquille dem réparé ko ba lépp baaxaat moo ma invité nii ci 17 avril bi tey laa jot sama invitation d'honneur dama la ne déglu ma booy bu leen yàq waxtaan bi yéen nit waaw il faut que ñu dégloon te nag bu leen yàq waxtaan bi bu leen jël yëf yi def ko guerre man xeexuma ak yéen dañuy waxtaan waaw non non nañu dégloonte du nii lay safee man maa koy safal du yéen a koy safal lii saf maa ko yor man maa koy safal barke Cheikh Saliou Fat Diakhaté bu ngeen ma dégloo rek mu saf dama ne soxna Aïda suma ndey la sama yaay la yar ma sonn ci man daj ci man lim daj ci man ma am droit mu xewle ma dem ca te kenn du ma invité waaye man Omaro Serigne Saliou Seydina Thioune mooy sama sëriñ ba léegi mooy sa sëriñ dama la ne jabar du am ñaari jëkkër déglu ma bu baax dama ne ay wax bu ko tee dañ koy wax mu leer jabar du am ñaari jëkkër Serigne Saliou Seydina Thioune mooy sama sëriñ ab taalibe du am ñaari sëriñ soxna Aïda Diallo sama ndaya saa bu ma ko nammee naa ko seet lu mu xewle ma yëg ko danaa ko dem sama ndaya si c'était à refaire demain ma defaat ko waaye benn sëriñ laa am sëñ Béthio jébbal ma ko dénk ma ko may ma ko mooy Serigne Saliou Seydina Thioune na leer bu sama sëriñ xewlee woote danaa ko teew waaye bu sama ndey xewlee woote danaa ko teew ndax lépp Cheikh Béthio la dërëm bi gënul gaal gi lay soxna Aïda Cheikh Béthio la Seydina Thioune Cheikh Béthio la kon lu war a coow li la 17 bi kon nan ngay def ak Seydina incha allahu rabbi fajaru dem ko Serigne Saliou Seydina Thioune lekk fa laax jàng fa xasida dund fa sëriñ bi waxtaane ko fa sant ko feccal ko ba timis bi maase ma dem sama kër sangu ba set sañse defaat beneen garaam mbubb yeggalee guddi gi kër soxna Aïda Diallo lépp Cheikh Béthio la asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuhu lépp Cheikh Béthio la bëccëg gi Cheikh Béthio la guddi gi Cheikh Béthio la ku mu naqari di nga dee ndax man maa woon sama bopp man kenn moom ma te man kenn du ma tànnal bët bi may xoolee ak fi ma jëm ak fu ma jëmul yàlla may ku nit dama ne soxna Aïda sama ndaya alalub Cheikh Béthio Seydina Serigne Saliou sama sëriñ la alalub Cheikh Béthio dërëm bi génnul gaal gi génnuma Cheikh Béthio damay dem ci sama sëriñ le matin ba ngoor nga ma sa ba rafet dem ci sama ndey waa lii kum naqari doo nit ku baax dañu waxal dëgg
merci. voilà mbokk yi comme ni ngeen ko gisee yaakaar naa ne ñoo ngi nii ci répétition bi léegi répétition bi tàmbale mooy Ciss ak le chanteur du peuple Wally Seck yaakaar naa ne léegi répétition yi tàmbale ñu dund li nga xam ne moom la sénégalais yëpp di xaar muy le grand jour le 12 avril fii ci Ciss du ñàkk dinañ leen indil temps fort répétition bi di leen lépp luy actualité ak détail musiciens yëpp a ngi nii nag si vous voyez bien waa léegi noonu di soog a yegg si du ñàkk ñu jël lépp incha allahu rabbi musiciens yaa ngi noonu ngeen tons a ngoog di sëgg waaye dinañ ko jël tey c'est un homme de l'ombre voilà dañ leen ko waxee waa leen ngoog yaakaar naa ne mbokk yi waa leen ngoog ale yaram bi tàng na de mais grand le 12 nan lay demee le 12 nan lay demee le 12 neex rek. neex rek lu bees. waaw comme ni ngeen koy déggee. waaw noonu lay xewee. noonu lay xewee jeex na voilà comme ni ñu ko waxee yaakaar naa ne le grand événement le 12 incha allah dañ leen ko jëlal man dama am koo xam ne dama kaa nam dama ko xaar maar ñëw ma taalal ko sama caméra day nëbutu nag taay mais xam nga ne sénégalais yi dañ la nam dañ laa namm de waa ndey foo réer ah ndey fan nga réer laa bëgg a xam ah mais naka koor gi koor nga ci jàmm daal ah sant yàlla kon yaa ngi waajal le 12 dégg naa chorégraphie bi nga nar a sañse kon leer na staff baa ngi ne Saliou ñoo ngi ne boo leen gisee Amadou Ngom waay daa du ñàkk ñoo ngi testé nañ yéeg nga xam ne moom moo nekk seen répertoire ñu war a jouer le 12 dafay toj saa le 12 ñu nar ay soo maar jaaxaale wu bés bi musiciens yëpp a ngi nii sur place